acca jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre ginnaaw bu ma leen safoo ndamoo leen tiitaroo leen maa ngi leen di kontaane mais di amaan mbégte bu baax a baax toogaat ak yéen fii di leen présenté waat keneen ci ki nga xamante ni mooy suñu plateforme yi nee naa leen heure bu ñu génnee rek ñu ngi dox ci li nga xamante ni moo leen di neex actualité ci làmb ci lépp loo xamante ni mi ngi leen def plaisir fii ci biir plateforme yi mais tey dama toog ak kenn ci ki nga xamante ni moo doon def sorti démb muy ki nga xamante ni mooy Diop 2 nee naa li ko dalee caaro yi yéeg xale yépp Diop 2 la ñuy topp démb mu wane ko ndax démb dafa duy stade bi ba mu fees macha allah ñëw ni mu daan ñëwee mu nga xam ne mooy borom soow mi mais dajee xale boo xamante ni ku am jom la xale boo xamante ni bu jugee Ndakaaru Njaay jël Jóob ñëpp a jug mi ki nga xamante ni mooy Siteu bu Ngor nee naa la jàmbaar la champion la dañ ñaan ko mbër du courage mu defaruwaat rek te xam ne xale la ku bokk ci làmb la ku làmb di bàyyi xel mais di félicité ki nga xamante ni mooy Jóob 2 ndax nee nañ defee na ko ni ñu ko daan defee xale yi daggati nañ seen yaram indi nañ victoire macha allah ñu leen di ñaanal yàlla mu jóg leen te naan ko bonne continuation mais tey dama toog ak koo xamante ne ni kenn la ci Diop 2 muy Adja Fall Fall national nee naa la su ma ko tuddee wala ngeen gis ko ci télé bi di ngeen xam bu baax ki nga xamante ni mooy Adja Fall kenn la ci Diop 2 ñu gis relation am ak Diop 2 ni mu demee woon mais ñu defoon fi sorti tey ñu ñëw génn mu war a waxaat ak supporters yi fans yi am aussi yoo xamante ni dañ koy leeral ak mbokku intood yi nga xam ñooy seetaan te comprendre ñu Adja maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. waaw asalaamaaleykum maa ngi lay fay bés di sant yàlla julli ci yonent bi di sant samay ñaari waajur di santaat bu baax sama sëriñ Babacar Sy waaw di la ñaanal jàmm di ko ñaanal ñëpp di ñaan kàddu yi yàlla na fekk ñëpp ci jàmm te boo leen tàggaloo yi fa ngeen jëm yàlla na ngeen fa fekk jàmm. ayca ginnaaw bu ñuyoo ak mbokku internet yi ba pare ku gis Adja Fall la xam ni kenn dootu ko présenté mais kenn dootul wax kan la ci ki nga xamante ni mooy Diop 2 mais ñu gis làmb tey ji mu jaar fi ak ki nga xamante ni mooy jeex jàmm coow li bëri woon trop ñu ñëwaat ci nga xam ne mooy caatu ngéwal ñu gis Adja mel ni ku làqatu woon lan moo waral loolu. waa Feuz gis nga àdduna moom ba yenn saa yi dafa am loo xam ne da nga koy def mooy li gën ndax suñu borom du def mukk lu nekk hasard balaa may wax ci loolu damay wax sama diggante ak Diop ndax yaakaar naa li ñu defoon ci internet bi yéen a ko fi filmé woon mais du seen faute nit moo leen wax loolu Diop nag tàqalikoo maag moom mënul am parce que doomu aadama la boo xamante ne ku bëgg doomu aadama la Feuz man ni nga may gis ni ñàkk ma fayda duma ragal te nag doom ju ndeyam ñaanal baayam gërëm ko maa ngi nii toog di wax ak yéen Diop sama nit la sama xarit la sama rakk la moom moo ma bëggal boppam réerewul dara ci man mais man duma gërëm Diop yaayu Diop laay gërëm ma faal fii dama teg ci bakkanam li mu bëggal doomam la ma bëgg maam su ma gisee daf may kott sama taxaw bi mu ngi nii su ma jógee foofu Mor Fall kër sam kooku bàyyi lu ma dara daf ma bëgg waaw ma xawoon réer nag si digganteem ak caatu ngéwal mais du soxor du iñaan du ñàkk ko yéene jàmm sama bopp ma la gënal du bañ naa la te Diop su ma yoroon ndam du dem stade day toog seen kër ma jox ko lan laa la waxoon dama ne la woon Diop buy bëre bu laajee bakkeen ma tay la ko mu dem bëre ji am ndam su ñëwee dem suuli ma tey foofu laa gën a taxaw lu nit neex waay day wax nit nag bu waxee wax da ngay xool la ca arrangé nga def nga waxee ko nu mu la neexee mais da ngay xool la ca gën a rafet nga waxal ko ndax ñun ay góor lañ ci dëkk bi lañ dëkk ay jigéen lañ musuma dem stade di topp mbër man ku ma xam ma sama kër ak sama njaboot Diop nag nekk koo xamante dafa neex a topp du caaxaan du jëmmam moo tax ma di ko wax ndax ma ragaluma kenn caaxaanul làmb bëgg na ko te xale la Diop xale la Siteu bu Ngor moo ko mag mu am lu bari nag lu fi jaar Feuz man kii laa yaakaar Serigne Babacar ñu ne woon Diop dafa wax ci Serigne Babacar bu fekkoon moo ko wax Diop ñàkk na ma te ñàkk na ay supporteram yu bari bi ñëwee suba la combat bi maa ngi tiwaawoon ci télé laay waxee samay mag doomam moom lañ doon maye mais dama ko ñaanal tibbee ko sama xol jàkkaarloo góor gi bi may ñibbi si fii nit ñaa ngi xëy ne la waatuma tuuti rek ma jug dem stade mu génnee mbooloo li ko yàlla may nag du moom
yàlla moo ko may yàlla mooy xool li ko neex mu def ko ci jaamam jaam bi su ko xamee ni mu koy téewee suñu borom yokkal ko te daa xam ni mu koy téewee bewul yëgul boppam fuuyul Jóob xale bu ndaw mën na ko tàddeel gis nga sama doom jee toog ndaya doom dafa sax ci xolu ndayam te Jóob dafa bëgg sama doom ci may ànd ak moom nag ci ànd bu rafet yaakaar naa am na ñu ma gën a jege ka moom mais yàlla day xool ay nit mu boole leen ma ànd ak moom ci ànd bu rafet ko àndal ba 11e combat yaakaar naa ñàkk koo jigéen yi ñuy sant yàlla nag bu baax a baax di ko wax ni ko mu gën a góorgóorlu gën a yokkaat jom bi ndax jom bi ci moom ndax fa la sant mu yokkaat jom bi yokk entraînement yi bañ a gestu te xool li koy jëmale kanam fonkaat ay waajuram te mu gën a sësaat ci yaayam. ayca man damay ñëwaat rek ci digganteem ak Caatu Ngéwël Adja dama bëgg mu wax ñu li nga xam ne moo ñu téye woon ñagas ñagas yi nga xam ne moo fi jotoon a am ci digganteem ak jeex jàmm la wala da ngeen a yàqoo woon ci diggante bi lan exactement moo taxoon gisuñu la stade digganteem ak ki nga xam ne mooy Caatu Ngéwël. waa combat Caatu Ngéwël moom génnoon naa nekkuma fi woon mais jour combat bi moo la waxee dëgg fi la ma fekk mais dew may stade bi ñuy def open press bi maa ngi demoon tour bi may ñëw mais lu ma ñàkk bañ a dem dama ni tekk sax wax la ndax dama bëggoon ni tekk ba mu wan ma yoon bi ma ne tekk wan na ma yoon moo tax ma ñëwaat Jóob musuma jàppal dara musuma ko jàppal dara xam na ni jàmm rek laa ko yéene te moom it jàmm la ma yéene te ñi nekk ci ginnaawam muy Mor Fall ak yaayam ak Moussa Kalaam lu rafet rek lañ ci dox ndax Jóob dafa am kersa bu yëgee leen li kersa da koy dikkal ndax nag Fall la sant ma sant Fall léeg-léeg deret yi day yëngu mais du kantaan que dafa am réeroo moo tax ñëw ma esaat gis nga Ndongo Lo dafa am lu mu way fa nee na ku mënul yàq day wax lu ñaaw te man nag mën nga ma pexeel mën nga ma jéemal mais doo yegg si dama set du damay taxaw fii di tagg sama bopp ndax saabu du fóot boppam mais boo tiimoon samay mbokk xam fi ma bokk di nga xam ne doomu góor laa doomu séeréer laa kii mooy sama yaay ak doomu kajoor kon man fës bon waruma depuis may ànd ak Jóob nag lu nekk dama koy dégg parce que ma opté ànd ak mbër du dëgg ànduma ak moom ngir siiw ànduma ak moom ngir am ànduma ak moom ngir daraja ànduma ak moom ngir làmb Jóob bi may ànd ak moom kenn boole wuñu yàlla moo ñu boole man siiw bëgguma ko su ma bëggoon siiw chaque jour ma génn ci télé yi mais man bëgguma siiw Jóob nag lenn rek laa koy wax yàlla may na ko ndam dama ko doon wax ne ko Jóob ñi bañoon ñëpp dinañ ñëw tey ñëw nañ Jóob li ko topp démb topp ko ci Caatu Ngéwël topp ko ci open press bi kon xam nga ni yàlla rek moo mën a maye ma koy wax àdduna bu mu neex ba mu jël mbooloo moom mu yaakaar ni mën na leen a téye espoiru làmb la xale la espoiru yëmbal la mu ne maa yëmbal la yëmbal amuñu ku dul Jóob ñi mu war a àndal rek lay àndal bu mu xeeb kenn di wax ki mu doon bëreel muy Siteu bu Ngor xale la ki ko daan war na koo daan bu daanoon Jóob dañ koy lëngu yóbbu te xam ne mën na ko daan bu mu découragé ñu koy wax di courage soo amaatee làmb yàlla na ko suñu borom may ndam li gën ci moom lii làmb la bu jeexee day jeex ndax gis nañ fi digganteem ak jeex jàmm bi mu jeexee ay xarit lañ gis nañ fi keneen ak keneen ndax Jóob moo neex a bëgg dafa neex a bëgg ndax dafa tarbiyu ay waajuram dafa bëgg ay waajuram te nag loolu laa ànd ak moom Feuz man dama bëgg sama yaay te sama yaay daf ma ñaanal Feuz man mii toog nit day wax ne man diw caga la
weddi du ragal c'est sa der la mais awma benn compte bu may rendre kenn Feuz li nekk fii yëpp maa ko liggéey duma dox duma wax lu sama yoon nekkul ci kenn mais man gor laa ndax ñaari gor a ma jur ñetteel leen Feuz lu nekk lañuy teg sama der bi lu ne lañ may waxal muy lu baax muy lu bon moo ëpp nag. acca émission tey bi mënul ñàkk bañ a demee nii parce que dañu defoon sortie ci digganteem ak ki nga xamante ni moom ak jeex jàmm la réaction Adja Fall bi nga xam ne ni moom la defoon ci mbërëm mi nga xam ne moo daan parce que kenn dootul natable digganteem ak ki nga xamante ni mooy Diop 2 nee naa la ñoom ñaar dañoo yàgg premier combat ba 9e combat ñoom ñaar ñu di ko ànd mais mu def sortie ci réaction am nu mu demee mbokku internet yi am nuñ ko gisee mu jot si encaissé ay saaga encaissé si loo xam ne daf ko metti kon ba léegi ñu ngi koy gis muy ànd ak Diop 2 kon ki muy àndal moom li mu koy waxee rek gëm na ko ki muy àndal dëgg la ci moom ndax ànd bu dul dëgg du yàgg te tegaat nañ fi nga xam ne mooy caatu ngéwal li mu wax sànk rek dama doon xaar tekk wan ma yoon comme nit ñi li nga xam ne ñu ngi ko doon wax tey ñi ngi nii ñoom ñaar macha allah gis nañ keroog Adja Fall fi nga xamante ne mooy open press ba macha allah mu taxaw comme ni mu daan taxawee tey tamit gis nañ ko ci làmb ji mu taxaw comme ni mu daan taxawee kon lii nii mënul ñàkk macha allah. waaw Feuz may jégalu war rek xol bee fees man Feuz ku ma jege rek di nga ma bëgg parce que bonuma yàlla nag mooy xool li ko neex mu def ko ci jaam yàlla moo dogal ma sëy bi may nekk xale bu ndaw man moo dogal ma teel a ñàkk ay waajur mais am naa fi may teg sama tànk ndax ki ma jur sàkkalu ma yoon bu bon kon duma ko wutal samay doom te ki may àndal xam na ne Adja Fall kenn gënu ko muy Diop. kuy ànd ak ay nit ba jëlee fa turandoo kon doo ko bon Moussa Kalamu mi ànd ak Diop turandoo la ma tuddee xale bi ngénte guñ ko dañ ne woon bu làmb ji jàllee lañ koy ngénte kon kooku aw ma fayam sama doom ji ma koy wax ne ko aw ma sa fay Kalamu dangaa lebal gor dangaa lebal jàmbaar dangaa lebal ku dul daw ku dul rekkile ku dul dellu ginnaaw dinaa la fay Diop sama deret nga barke alxuraan sama deret nga dama la koy waxaat fii di ko gën a firndeel ku yàq Diop du jaar ci man ku nar a toroxal Diop du jaar ci man làmbam ji da ko wane woo nañ ma menacé ma woo nañ ma fay ma xaalis pour ma yóbbu fa gàllaaj mais man sama ngor laa àndal dama ko bëgg daf ma won ngor gis nga nag lu mënul yàqu lu yàlla tabax bu ko jéem a daaneel dañuy war di wax nañ noppi nañ arrêté nit boo ko gënul doo ko yàq te Feuz nag mën nga maa waxal waaye li ma xam dafa bari bi ma juddoo yàggul mais li ma xam bari na ki may yàq wala ñi may yàq buñ jàkkaarloo woon ak man di wax sax mu neex mais sama ginnaaw la ñuy waxee buñ taxawoon sama kanam wax ku ma ci wax nga ne Adja Fall li mu wax foo ko xamee mais damay góor du ma yàq góor damay taalibe Cheikh du ma yàq góor sama wasila bi nee na góor du tiit ba fen góor du tiit sàcc góor du tiit wax lu mu xamul du ma wax lu ma xamul te du ma fréquenté man aw ma xarit gis nga ñaar ñi may àndal wala ñett ñi may àndal ay làkkat lañ muy ndey musu ak yaama ndaaga sama rakk damay daw fréquenté gis nga ma fii ma fekk sama kër kii nii bokkuma ak moom dara njaago la mais fukki at mu ngi ànd ak man ci sama kër gi ñi ngi fi fekk ñëpp kii laa ci jur Naya keneen ki fi fekk sama doomu mag la kon man yaakaar naa kuy ŋànk gor soo ma séenee da ngay ŋànk ma nekk doomu gor nekk jàmbaar gis nga jigéen ju mën góor ji ñi may woowee dama ko liggéey su ma ko liggéeyul woon duma ko dégg léegi nag damay sant yàlla ndax su ma melu woon dara nekkuma dara ci réew mi kenn du ma tudd kenn du ma waxal lu ñaaw Wally Seck nii ana yaayam ana papaam lan lay def musique luñ ko fi waxal moo ma ëppale foofu li muy defal gor ñi defalu ma ko kenn Cheikh defalu ma ko dara amul lu ma ko yóbbul mais dama ànd ak moom ci gor
loolu laa àndeek moom doomu gor nag buñ la yàqee wàcc nga ki ñu gën muy Seydina Mohamed te def nañ ko natt bu nekk mu muñ ko te moom moo tax ñu binduñu kon man suñ ma waxalee du ma wetti mais kenn mësuma ciy gis yëmbal ku mës a gis Adja Fall fu bon wala ku mës a sikk ak moom lu ñaaw télé laay waxee na génn rek ne Adja Fall maa ko mës a yóbbu fii wala maa ko mës a def lii wala maa ko mës a fekk fii ñu koy xeeb na génn télé laay waxee sama loxo ci kaw man noonu laa dundee parce que noonu laa dundee ak sama yaay Feuz dañoo teel a ñàkk waajur bu góor mu toog rek dawul uuf ñu rek dawul sama yaay dawul fayul kenn jëliwu ko yar njabootam la xam ci loolu lañu yar ba xëy wuy ji boroomam ma koy ñaanal ba tey ma boole samay mag téye samay mbokk boo leen fi fekkoon tey ñu wax man duma ragal yëmbal gi dama fee wàlli yaan juddoowuma fi Pikine laa juddoo kon man duma ragal soo ma xoolee xam ne duma ragal mais duma def lu bon yàllaa weddi sama sëy te ci kàttanu yàlla bu yàlla tuddaatee sëy damay sëy mais kenn duma gis ba xeeb ma liggéey laa xam bu heure julli jotee ma lal sama sijaada julli bu ma waree nekk ci lu baax ma nekk ci li baax su ma jóob rek nga may gis ma soppeeku doon góor ku mës a gis Adja Fall soppeeku bu dul làmb jóob na génn wax ko kon xam nga li may ànd ak moom dama ciy fier terewul xale yëpp say xarit la mafia yëpp nag surtout góor ñi ñoom magu ñëpp ñuy ànd ak jóob te bëgg jóob rek bëgg nañ ma ndax nag li tax may santaat yàlla di sant jóob mooy am na ñu ma xam ngir moom am na ñu ko xam ngir man mais bu ma demee ba ñuy dégg faala bi jóob moo tax ndax ku santul doomu aadama doo sant yàlla ma koy wax nag ne ko damay gën a ànd ak moom rek ba keroog bii di dot loolu la waxoon kon bu ko waxaatee mooy ragalu ci dara mais damay ñëw ci tension bi nga xamante ne moo nekkoon ci diggante Diop 2 ak Siteu bu Ngor tension bu metti ñu naan jàpp nañ ko ci gàllaaj mbër mi est-ce que taxaw na ñu dem ba mu yàgg ñu ne nanguwaat na làmb ji ne woon naa la est-ce que Falla demalul Diop Gambie waaye tey est-ce que demaloo ko woon Kajoor. Diop doog kenn mënu ko jàpp ci gàllaaj nee naa la ñaanu ndey ak liggéeyu ndey day fekki doom te taaw bu baaxee day tontul ndeyam Diop du taaw mais doom ji xam ne dafa tontul ndeyam dafa tontul Maam Fall Siteu bu Ngor dafa juum dafa jël làmb ji xeeb ki mi doon bëreel ndax dañ ma jël interview bi ñuy départ di dem làmb ji kooku ne ma ndax Siteu bu Ngor nee nañ moo mën Diop ma ne ko barki Serigne Babacar si Diop da koy daan te nga mën naan Diop da koy daan. mais ci loolu lan nga ko teg loolu maa ngi ci doon bëgg a ñëw léegi parce que yaa ngi naan Siteu bu Ngor neewoon naa la Diop da lay daan. dama ko gëm parce que xam nga kan moo neex a àndal borom jom te wóolu ki nga àndal da lay may fit Diop am na fit mën na xeex mën na bëre bëgg na li muy def te bokkut ak gone tey fu jigéen nekk nga dem wëri ci ko gis nga Diop làmb ji nga ko gën a tiital ne dañ koy daan làmb jooju mooy gën a yomb ci moom dañ ci bàyyi xel saay buñ ko tiitalee ne ko làmb ji nga jël làmb ji dañ ne woon làmb ji yëpp Siteu bu Ngor moo mën Diop ñëpp mais démb gis nañ xale bi li mu indi nañ ko jàppale jot na mu fayee ko ay millions teral ndayam démb li mu def stade benn mbër indeegu ko. loolu ngeen duy stade bi ba mu fees dell. foo tourné xale yi naan xale yëpp diwoo soo. arène nationale bi ko Macky Sall di tabax Diop a tax. barki yonent bi te gisaguñu dara li ñëw démb. am na leneen lu des. beneen làmbam bu ñëwaatee nga gis lu doy waar ñun li ñuy def amul ku koy def ci làmb yàlla na ko yàlla lafal cet soo mi nag kenn du xam fu muy jóge dañuy gis soo mi mu këppoo ko rek moom mooy borom soo mi ku mu bëgg ak ku mbañ ku mu neex ak ku mu naqari. ne woon nañ soo mi Yoff la dëkk de. soo mi yëmbal la dëkk xamba yaa ngi yëmbal
soo maa ngi yëmbal Jóob da ngi yëmbal jinne yaa ngi yëmbal ak dëmm yi Kanté sama waa ji nee na dëmm yi tamit ñu ngi yëmbal. yëmbal yaatu am na lépp am ngeen lépp kay. mais nag duñ ko yemale ci suus ki am mbaa xaw ma ak naan sàngara yëmbal am na jumaa ki jàkk am na ay jaamukatu yàlla am na ay sëriñ yu baax am na ay nit ñu baax. yaa ngi dëggal sama technicien bi kay. yëmbal dëkku Siteu bu Ngor dane woon Jóob dafa xalab lébu yi yëmbal dëkku lébu la Seydina Limaamu jaar na fii Malika fii dañ fiy def dañ géej gi kon Jóob ba xale bee wàcc yoonti mu demaat ci Sëriñ Babacar Jóob yaayam Tijaan la maamam bi yar Jóob yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana Tijaan la waa këram ay Tijaan lañ mais nit ku nekk nag da ngay am da ngay papaam murit la moom murit la kon moom bu dee Jóob Sëriñ Babacar open press bi Jóob sol Sëriñ Babacar. mais bi nga déggee loolu Siteu bu Ngor bi mu defee sorti ci laayeen yi Sëriñ Babacar affaire loolu en tant que Adja Fall bu Jóob de taalibe Cheikh bu mag bi nan nga ko yéegee. su ko defoon ma bàyyi ko bu doon moo ko wax barki alxuraan dagg nañ suñu ànd maag moom ndax man kii laa yaakaar Sidi Fagay Demba fas kii dama ne la ginnaaw yàlla ak yonent bi ak samay wayjur Sëriñ Babacar laa am barki alxuraan gis nga sama saal bi dama ko fay taf kon duma xëcc ñu bon di leen indi sama kër wala may def lu bon faala nag mën nga koo gis waxal ko lu ñaaw faala caga yi lay àndal day fat caga yi lu nekk laay dégg fës mais doo ma gis doo ma def lu bon gis nga man mii li maam Njaay naan góor yabul jigéen yabul ba fi ma toll nii kenn du ma yab kenn du ma yab kenn du ma def loolu ma neexul kenn du ma wax lu ma neexul ndax su may génn sama kër gii maa ngi njàpp di ñaan yàlla dugg si mais foo ma fekk nag doo ma bett damay xeex ba suñ joon yàlla damay xeex ndax boo nee pat ñu ne dafa tàppet soo toogee sa kër ñu ne xol ba dafa bon dañ lay fekk si di la dugg ngir xamal la mais fii ku fi mës a ñëw fekkoo fi lu bon kii di sama rakk bokk ma ak moom dara jéem nañ ko séparer sax ne ko kër gi ngay dem ku bon kee ku def lii mu ne leen kooku boo leen ko jege woon rek di ngeen ko bëgg te ba tey maamam comme moo ma jur muy Massamba ni ma yaayu Jóob ci lii bëgg ma ne man maay taawam barki alxuraan maire yi man suñ koñ bi sax maire yi ma gën a bëgg dañ may ñaanal bay seen rongoñ ji ñuy tuur ay xéewal kon man ragal waruma ku suul sa ndey suul sa baay leneen du la jaaxal